billaahi wallaahi te ñàkk ñukki may jariñ de man damaa ñàkkal man li cëri ma yàlla jox wëlbatu ma xam nga ki ma yàlla booleel mooy sama kilifa ama beneen kilifa mi Mawlaana Cheikhuna Cheikh Assane Diouf benn kilifa laa am benn sang laa am du ma amaat benn sang benn kilifa laa am mooy sama sang tey mooy sama sang ëllëg muy Mawlaana Cheikhuna Cheikh Assane Diouf dama ko liggéeyal ba mu gërëm ma liggéeyal sëriñam ba mu gërëm ma liggéeyal sëñ Suley ba mu gërëm ma jël def daaru jaayante fa Alaaji Keeba Cissé ñoo njëkk jënd nag kër kii maa nag boobu fii la jógee ñu yóbbul ko bi mbooloo mi ñëwee li mbooloo mi di bari yëpp def ne ana Guèye ana Modou Guèye ñu la wax ñii nga wax la wax ana Modou Guèye ñu ne ko Modou Guèye ngi nii mooy gis naa sax lii nangam jërëjëf gars yi di kii mu ne asalaamaaleykum ñaanal leen du ma gone de waaw gën a du ma fontoo de waaw man nag bi may xool xale yi ndeysaan man nag maa xale yi ñu bukki pay nag ba xool mi xool si kaw sama loolu moo tax sama xel dem si ñaan mu ne maa la koy wax maa ne maa xale yi ñoo bokk pay waaye man ndakate tubaarkàlla maa xale yee yam rek waaw yàlla am ma ci xol bu damay wax sax man xol bu set ci la ma yàlla moom mooñ de billaahi wallaahi taala du ay kii de du ay jéem wala ay triche wala ay maslaa wala damay jéem a maslaa déedéet kii xam na li ma wax benn taas yéen bu dee yéene naa benn jaam wala may téyel jaam wala may xool jaam dara wala may yéene jaam yëpp am jaam moo tax nag yenn saa yi sax ñoo am si ñuy dugg nii mais kontaan naa gis naa taxawaay bi ñu ngi félicité tamit waaw xam nga force de l'ordre policiers yi dañoo xaw a kii nag dañoo xaw a kii parce que effectivement loolu moo war parce que mbedd mi nga xam ne si la nit ñi jaar ñu bëgg koo bâche moom day xaw a yéeme xam naa xel a xaw a fatt rek waaye noonu la kon nag tegu ci yoon rek laay déggal nit ñi nekk ci yoon rek nii rafet na fii rafet na trop nii rafet na soo defee na yaatu bés bi gën a yaatu ba kii fa tubaarkalla kon ni mu gën a yaatu lu si waay def na sa bopp nga defal sëñ Tuubaa moom loolu la waxoon xar la si rendi xar sairement joxe berne dafa ruuy kon ay mbiru saayir fa tabaarakalla kon nag bu jotetee jarul ñuy wax kenn dara sërif xam la mooy baddal la naa tawil la naa xumra naa saxi la naa bananan mooy nga doon a jaar si escalier yi ñu tegal la ascenseur boo kiwee jëf mel ni man rek féex tëxet nekk xale doo jariñu Cheikh Moussa nee na lépp loo waaye am te yëgu ko amu ko Cheikh Sène na foofu la doon junj gën a nekk responsable Ousmane foofu la junj gën a góorgóorlu Babacar Dias foofu la junj gën a joxlu Cheikh am tubaarkàlla yàlla na yàlla gërëm su ko defee nag maa ngi bëgg a xaabaabal waaye li waa ji waxoon mu ne nag bi Touba la juddoo waaye ku naan si meew mi nag da nga dem daaru mu ne nag bi Touba la juddoo waaye meew mi ku si naan da nga dem daaru lawoon Touba la waykat bi wax mu ne lawoon Touba ñëw na daaru gis yàlla la waaye nit ñi loolu lañ bañ billaahi wallaahi taalaahi da ngay yéemu gaa yi ngi jóg di dem Touba rey baax na nag kenn mënu si dara ndax barke be xaal bi nit yaay waaye baatin bi coow li muy bari bari yëpp ku ñëwul kër Cheikh Moussa doo ko am xërëm nag ngay jaam xërëm ma ne Cheikh Moussa Cissé moo ne mu ne Touba gee ngeen gis Makka gële ngeen gis Makka li fa am ngeen koy dégg Makka may ngeen gis moo xam ne ba fa nekk mu ne dara nekkatu fa lu dul jaamu xërëm dafa nakalee wax de soo xam ñu ne nag kii ñu yàlla dañuy déngat wala sëñ bi day déngat mais gis nañ xool li xaw Makka léegi jaamu xërëm moo fa am leneen amu fa raay ay miir moo fa am de raay ay miir Touba mbumbaay ndawal lekk noos naan lu sedd na gàmmu gi neex na loolu kay jarul dem lekk yàpp naan meew loolu may màggal loolu du màggal ku dajale ay nit nag jox leen ñu lekk ñu naan waaye Touba bërëb bu xam-xam la liñ nanguwul nag mooy mbiru yàlla day taxu
comme ni mu ñëwee ci man ñëwee déedéet mënul nekk fii Limaamu Laay fi ne dëkkub ci Limaamu Laay la mbaax fii rek la dëkk nii lañ ne man ta nangu na mbaax fenn la dëkk ñu ne moom Touba rek déedéet Cheikh Moussa Seye Ndiamé borom daaru mooy Rasulullah bi ñu ko laajee ndax da yaa Rasulullah dana wóoru ma ndax yonent laa de wala du ma yonent waaye li yonent yi yoroon moom laa yor arfan bi arfin moo tax bi ma Cheikh sëñ Touba feeñoo bi ma demee ba gindeeku dama ne sang baa ngi maam Assane sang baa ngi sëñ Touba sang baa ngi Cheikh Moussa Cissé Mawlana Cheikhuna Cheikh Assane Diouf ñun gindeeku nañ de soo defee mayu yàlla du noppi jamono bu nekk ci ay bërëb yu wuute mu jël ngëneelam ni muy jëlee ay suuf di gënalante màkka suuf sa xërëm lañ fa doon jaamu xërëm bàkkata xërëm lañ fa doon jaamu nga suuf màkka gën suuf yëpp Tuubaa kenn mosu faa jaamu xërëm ban suuf la suuf bu ñu doon jaamu xërëm dafa naan sànga ñoo suuf soo gën nit ñi nañ xelu waa kër Cheikh Moussa yi bu ñu leen di wax yàlla di leen wax yàlla nañu bàyyi xel comme ni nga ko waxee ba ñoo dégloo xool bàyyi xel bañ a bàyyi na géy la rek ak imam Malik la ma ngay mel ni wala nangam di xeeb li nga wax nañ ko déglu ak xel xam-xam lii ñu wax lii ñu woote ci yëmbal amul tànk ginnaaw kalam la jëm woote bi yàlla amul tànk ginnaaw kalam la jëm ku mu neex ku mu naqari kalam la jëm li gënoon nag mooy ñu wuyu si ko waaye mbokk yi nag xam na gàmmu wax dëgg yàlla bu jotee ñoom ñëpp ubbi seen kër fi ñu toll ñu ngi commencé di ma wax ne ma naka la ñuy defee gàmm gi la Alaaji Njaga Njaay doon def ci kër yi Njaga Njaay la mu daan def ci kër yi di ko toppatoo waa koñ bi ñu ngi ne ma naan nañ ko defi ni Njaga yàlla na yàlla yokk leeram su nekkoon mi ngi ree rek ndeysaan waaye àdduna noonu la waaye deewul mi ngi fi xale yi ndeysaan barki dem rek maa ngi leen bëgg a wax bi ñu amee seen ma leen sant leen Njaga de gis nga li ma la ne jàng leen nangam kurti ay waay ak doom ji ay waay ndeysaan waaye tabarakalla yal na yàlla yokk ay leeram ndeysaan waay soo defee li ñu yor ñu xam ko Cheikh Moussa Cissé la yàlla tànn yàlla sa borom day def téeméeri at yu nekk ilaa yawmi diin mu dem ci gox yi dem ci nit ñi tànn kenn ne kii mooy kut bu jamono kii dafa ñëw paraxas xolu jaam yi ndax xol yi ñooy tilim te nit ñaa ngi julli ñu ngi woor bu dee ba njiit yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñuy njiit ñi tudduma tur kenn nag ci plan spirituel ak plan temporaire ñëpp di ñu nax di ñu fen di ñu wurit di ñu utiliser nit ki war naa tal boppam man Sonko dafa mel ni parce que àdduna dafa neex kaay ma jox la ay milliards fa la gaa yi toog de kaay ma def leen ñi nga ñëw si man gaa yi na ñett dëgg ak njub dañu kii sa mais lii lañ waxoon loolu la ñuy téye te jamono jafe joo xam ne kilifa ngay ànd ak kii kilifa la fekk du kilifa kana fàng la bu waxee ak yow war la su wéetee wax ak yow tekki la mu wax wuruj li nga wax rek moo nekk ci jaam yi ay nitu àdduna lañu war fen wuruj yàq der tuumaal yooyu rek lañ nekk àdduna foofu lañ dal maa waxoon waxeet maa kii woon nangam Cheikh Moussa dafa ñëw wax dëgg samay taalibe nit ñi bu ñu ko wax dëgg ku leen nax rek nit ñi dañoo nangul xeppi seen bët fekkee ne yàlla ay mbiram beneen mbir la waaye nit ñi war dañoo xelu sax xanaa yow nga ànd nit ki mu wax la lii nekk kilifa ne la lii mbir yaa ngi fi kese nga tawaatee ne la kilifa googu man ànd ak sëriñ nga ànd ak sëriñ gàmmu màggal ba màggal nga koy gis màggal ba màggal nga ñëw puusante pour gis ko jox ko addiya à part màggal nga gis nga ne sëriñ boobu ne ma defar moo may defar mooy sama sëriñ nu mu nekkee sëriñ nu mu nekkee sëriñ sëñ tuwaay sama sëriñ nu mu nekkee sa sëriñ barki sëñ Fallou doon sëñ Fallou sa sëriñ doxoo dëgg sëñ Fallou do sa sëriñ sëñ tuwaay dem na ba mujj gi boo ñëwee jëbal si moom daa laal mënatuma laa dëkkoo sëriñ day takkook yow sëriñ day jege ak yow sëriñ daf lay yar daf lay tarbiya taraka yàlla tasfiya la sëriñ sa ruugi lay jël xam sa ruugi xam ay jàngoroom xam sa ruugi fi mu jaar man ruugu ma gis xam ko barki Mawlana Cheikhuna Cheikh Assane Diouf ruugu mën a jàkk xam ko
xam-xam fa ma koy jaar su nangoo sëñ Fallou sama sëriñ yow tase woo moom jamono gisoo sëñ Fallou nu mu nekkee sëriñ sëñ Tuubaa sama sëriñ nu sëñ Tuubaa nekkee sëriñ ban sëñ Tuubaa ma nekk sëriñ ba ngay siyaara ji Tuubaa noonu si xabru bi wala sëñ Tuubaa bi deewul nañu jëfandikoo suñu xel yi sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul yàlla na yàlla yokk leeram waaye sëñ Tuubaa da daan jële jaam yi ci xadratu bu suufee nga bàyyi ko yóbbu leen ci xadratillaahi minallaahi ilallaahi ay numurillaahi nañu xool mbindum sëñ Tuubaa mi nañu gëstu mbirum sëñ Tuubaa bi te xool li suñu mag yi woote nañu xool mbindi Cheikh Tidiane te xool li Cheikh Tidiane woote nañu xool mbindi Limaamu Laay xool li mu wax maa ñuuloon maa yoxoon ñuul naa lu mën a nekke gaa yi ba ko weddi man mën a dëgg la ndax baatin la lañ na woon waaw loolu mbóot la fexeel ba xam ndéy ma lañ na woon ab yonent wàcc ginnaaw Moustapha mu ne loolu mbóot la fexeel ba xam ndéy mu ne maay yonent bi maa weexoon démb mu ñuul naa tey ñuy doxe weddi ma ba weddee da xam nañ jëfandikoo xam-xam xam ma balaa nga may jaamu la wax gaa yi jàkkaarloo jàng kese la jàng téere yi sëñ Tuubaa nee na leen boo jàngee junniy téere taxul nga xam yàlla sëñ Tuubaa ko bind bàyyi leen tërërër yi nit ñi nag ñoo bëgg xumbaay ak mbumbaay ak fu am dërëm ak ñaar dërëm ak fu ceeb bi tooy ak fu ceeb bi niin bu ñëwee nii la ñu dem nit ñi ñoo bëgg mbumbaay ak xumbaay ak fu tooy mel ni ay weñ nit ñi dëkkuñu fenn nit ñi gëmuñu dara dañuy fen dañuy jëw dañuy doy na waar dañoo suufee nit ñi dañoo suufee te boo xoolee nag ci kaw ba suuf ñi yaakaar ñëpp man a Baye Niass ne bu ñu demee ba gumba di jiito gumba fu ñu jëm mu ne bari na lu rond nga yaakaar ne mbiskit la fekk du mbiskit mu ne bari na luy melax nga yaakaar ne or la fekk du or mu ne bari na koo gis sëñ boo gis nee na mu takk kaala yor kurus takk kaala fekk yàlla darajee ko la fa am mu ne bari na bàmmeel booy ziar fekk borom ñu ngi koy mbugal safara léegi nag duñ leen wax dëgg bi duñ leen wax dëgg suñu jotaay bu tuuti bii ba tax ñuy màggal fii dëgg la ñuy wax dëgg la woon yambal du sori kenn mën si dara ñu jéem taxe yëpp yàlla na kii fi ma ko denc sama gaay yi maa leen bëggal maa leen denc ku leen fetal man nga fetal ku leen di pexeel xamal yaa ngi leen pexeel waaye maa ngi leen di fexeel seen fexeel du sotti mukk nañ dal te dem lii dara mënu koo téye dara mënu ko yàq léegi nag fa tubaarkàlla dañuy ubbi bunt yëpp ubbi lépp di sant di gërëm ñi ngi waajal kàmb gi bu baax a baax a baax góor yaay sant naa leen gërëm naa leen dañoo baax ku ne dañu maa bëgg baax buñ ma gisee sax ma xaw a sëy moon wala ma kii sëñ bi xam naa temps yi moom di mag si bopp bi moom temps yi nangam wallaay ndeysaan wallaay su ko defee mbiru yàlla noonu la rek ñi ñooy téye mbir mi téye ko ba affaire bi kii bu ñu xawee kii ñu ne kii fekk na nag ba si tuut tànk yi ndeysaan loolu lañ nàmp waaw ñaanal leen nag ay mag nekk ay wàlliw kamaal li leen mag yi def day gën a kii rek du gën ñëw gën a yees ndax fa tubaarkàlla rek li ma waxoon ne 25 ans yi ñëw moom waaw yëpp lépp moom day jeex rek waaw man yéeg ak wàcc nag mënta ñàkk soo defee na jaami nangu li yàlla def Cheikh Moussa Cissé mooy borom jamono ñun nag taalibeem bii yàlla duñ fekk jamonoom nag waaye mag ñi nag ndaw laa doon mag ñoo doon ànd nag waaw saayirement waaw moom laay wax borom ngont li man a gars yi dañoo xëy man damaa gont nag waaye comme baddil la nag waaw gars yi dañoo jël seen oto man ñu jox ma Boeing bi ñëwee fa la ma fekk wallaay Cheikh Moussa Touré baax ak xam wallaay sëñ Souley Ndiaye sëñ Souley ñaan Cheikh Omar Ndiaye ndeysaan ñu tise mu ne ma sëñ Maodo Guèye waaw mu ne ma gaynde yëmbal naa la seet si ndeysaan gaynde yëmbal gis nga bi ma tribunal dañ ma xanaa yow tu es le précurseur yaa fondé mouvement yàlla parce que dégguñu ko
Dakar ki nekkuñu ko fenn loolu moo am loolu la yàlla dogal man ci tànne fi laa gars yi ñoo xëy man damaa gont li moo am de man du ma ànd ak kuy deltu ginnaaw sama buntu kër gi ñëw fekk fi benn matt dindi ko nga yëkkati na benn bant barki Mawlana Cheikh na dool deltu ginnaaw man yàlla def barki li nga wax sànq moo am de fa woo de yàlla baxee na sa kër loolu moo am ku ma yëngatul lu mu tuddi ay bu kenn seytaane dugg kenn foo dugg kenn caaxaan dugg kenn ba kenn tayal wala kiraay wala xel ba nga tayal yàlla ñukk la ak ñàkk li leen gaa yi doon wax di leen nax di leen ruube ba ngeen toog ba leen ko def de ba leen ko defee di leen ko réccu de lii du mburaake la lii baddel la naa la loolu waroon na liggéey junni at ñu ñëw yombal leen ko nii maa ngi gis benn ay ki nekk président na ko président ayib waaye jukko yi nag ki nekk dafa tal sa bopp mooy fexe fa tabarakallahu xam li la fi indi bàyyi la fii waaw sëñ ne nga fowluwul an tokki fo wallaay soo xamee sa bopp nag xam ni ngay oomale sa dund xam ni nga koy oomale waaye am na yoo xam ne boo ko kannang-kannang ngi da ngay tardé te boo ñee ngay topp di kannang-kannang ngi muy milieu spirituel yëpp Tuubaa Makka fu nekk fa ngay kannang-kannang ngi buñ la joxul yàlla nax nañ la sëriñ yàlla la lay jox bu leneen lépp ay sóob la dem joxe addiya nangam te joxu la dara yaay joxe moo la ëppale alal moo la ëppale lépp ki nga war a jox addiya ki la téye ba na yàllaa ngi rek Cheikh Moussa addiya mu ne maa ko war a lekk seen aju maa ndax ki la téye ba na yàllaa ngi soo xam Moussa am jox addiya dina diw de moom joxuma addiya 10 000 la ma sa jox boo laajee taalibe addiya ñu ne moom day laaj rek am na damay laaj ku joxe baax na ku joxewul yaa xam terewul nag man maa ngi ci toog aajo mu am yàlla faj ko kon nañ tal suñu bopp ñun yàlla dimbal na ñu xam lii te xam ne lii mooy dëgg leer nañu nañ bu ñu gars yi dingatee nag ne waaye géey yàlla waaye nangam ak a leer waaye nee na mooy Limaamu Laay nee na mooy sëñ nee na mooy nangam taalibe bi dañu wax mën nañ koy weddi waaye li yonent yi yoroon lañu yor arfan bi arfin li yonent yi daan def la ñuy def képp ku jokk ci ñun bàyyi sa bopp dañ la tarbiya dañ la tarxiya dañ la tasfiya dañ jënd sa gétt juróom-ñaari gétt safara yóbbu ko àjjana lii la ñu ci yàlla defal yonent yi li ñu doon def ulama yi li ñu doon def limaam yi li fi indi woon leneen lan la loolu mbaal mi daal mbaal ru yi du yóbbu ci yàlla Cheikh Moussa nee na suñ tuwaa yor na ko fii ci yëmbal la woon daaroo nga yëmbal li moo am li leen yàlla jagleel waaye yëmbal li leen yàlla jagleel saa bi am na solo lool ñu nga waajal gàmmu gi waaye li ñu yor alhamdulilah dañ na àdduna ñeneen ñi sax ñu koy dem jëli si ñeseen yi kenn weddatu ko parce que rajo yi télé yi koo gis mu ne léegi ñëpp a gis yàlla nga ne amul ko tàmbali dañ ko doon wax kan ma ko mas a wax da ngeen ko dégg amul ko wax ku ko njëkk a wax ci Ndakaaru Njaay waxal nga ne Baye Modou Gueye moo ko njëkk a wax ci Ndakaaru gis yàlla ma ne demee tribunal ñu ne ma xanaa téye le précurseur de yàlla boobu laa mer nag xam nga góor yàlla day yaru loo ko wax defal mu def sumi mbax na ma summi toogal mii farankolaay di occupant bi nga xam ne ko dëgg quoi ñu ne ma yow lay occupant bi ni ma pour ma ko dëgg ma baal ko quoi après ñu baal ko man na baal naa ko Mbaye Ndiaye na baal naa ko kii na baal naa ko ñu ne leen xanaa sëñ moo la ngeen baal ko ñu ne déedéet ñun li nekk ci li sa nekk sëñ bi ba ñu baal ko moo nekk ci ñun du ñu gis nit di xool ci moom leen moo tax ñu baal ko ñu ne da nga koy baal dañ koy tëj ma ne ku toll sa bopp yaa xam de dañ koy baal mais am na ci yoo xam ne yow yaa ko baal mais ñu dañ koy tëj tëj nañ ko déwuma ak makkaamaam moo la njàngal see idi ak mbooloom ak xam-xamam tawxiid gëm leen yàlla wóolu yàlla